bi may ma wéeral la. loolu xam nga bàyyi ma wéeral la. waaw baba lan ngay def nii. man ak yow dañuy génn. ndax ba xam man ak yow dañuy génn laa wax. waaw génnuñu baba man dama laa bëgg. mu sol loxo baba yaay jàppante loxo ci mbedd bi nii. mais Thiané yow foo jëm. moo jëm xamoo ko. yow fu nga waxee nga lambar lambar yi fu ne nga dugg ko di topp góor boo xam si ne yow amul la benn njariñ yorul foo lambar lambar jëm fi ne nii. waaw léegi yow lan mooy sa problème. daal baba jaaxal ma nit koo xamante ne boo ko soxlaa bokk ne ñëwal suñu kër mu bañ te moom bu la soxlaa nga dem jaaxle daa. xam nga sama problème. ku góor gi nga topp ban njariñ la la amal. yow au moins man maa la tane yow ñoo bokk ndey ak baay man au moins man maa ngi wër góor maa ngi topp góor mais yow depuis ba ma nekkee xale ba suñu doon yàlla tay bi mosoo iri yow jigéen duggul jigéen génnul man tamit nag noo ko ma gis xale bu góor bu baax jantal bay bëgg a téye te jantalam nag loo si xamul mag sama lan la gis nga yow bu dee yow ak yow dugaloo génneewoo man au moins am naa ku may bëggante te yow dugaloo génneewoo mais man farata lay xaar. kon bu ma fi nekk di far ay xale yu jigéen rek génne affaire yi ñàkk fayda yi man nekkuma ci farata lay xaar bu jotee danaa ko def bu soobee yàlla. mais mag sama dama yaakaar man lu ma bëgg danga ma see war a jàppale. mais bu ma lay jàppale dama lay jàppale si maximum koo xam ne si ne dana la bu la takkee dana am fu mu la dugal waaye koo xam ne ay appartement la am fa lay luyee ñu bu la ko dugalee da lay gën a indil ay coono rek. mais xaalis du sëy alal du sëy yaa ma dégg taatu jigéen sëy la ku ma bëgg na ma bàyyi baaba moom ndax baaba rek laay toog te moom laa bëgg yow nag jéem a wut koo dugal wala koo génnee mag sama bu ma sonal damay dem doxi ji sama xarit dégg nga boo dem man daal ñuy jaaxal nañu rek foo leen fekk xëy di lambar rek lay kii xaaral maa ngi moom. waaw maa bàyyi weer nii baba bi may ma weeral la. loolu xam nga bàyyi ma weeral. waaw baba lan ngay def nii. gisoo sama appel woo naa la suñu ligne yi balaa nga koo dagg. yow baba xanaa gisoo sama appel ma woo naa la ba sonn. gis naa ko maa ko bañ a jël. lan moo tax bëggoo maa jël yow xam nga ni man bu ma la déggulee dafay mel ne damay sonn. man dama lay laaj ñaari question rek laa lay laaj. mbaalu neex la. man ak yow dañuy génn.